فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي محمد خاتم الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi na ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci shahru muharram di weeru barkeel, ginnaaw bi ñu jiitalee ay ñaan nag ci sunu sang si sunu kilifa yi, ñaan su borom yàggal leen fi te wéral leen te ñu yàgg ànd ak ñoom diine lislaam, te suñ borom gindi ñu ba ñu topp seeni joxoñ. yàlla nañ ko yàlla defal. di ñaanal baax Cheikh Mouhamadou Mountakha suñ borom yàggal fi lool te ànd ak wér, te buñ ko ñaanalee mel na ne ñaanal nañ mboolem kilifa yi diine yi. di nuyu ñi nga xam ne ñooy topp jotaay yi ci Ad-Dinu Nasiha, ñoo ngi leen di ziyaara baax, di leen ndokkeel, waaye di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan. ñu dikk rek ci tomb boo xam ne xëy na kenn fàttewu ko, waaye fàttale nag dafay ndigal. suñ borom moo xam ne fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. loolu rek mooy tax ñuy fàttali, waaye kenn ku ne xam na ne weeru tamxarit bu dikkee am na ay war-war ak xew-xew yoo xam ne am na ci biir. waaye fàttali nag dana tax nit ki fàttali ko, waaye dana tax mu daggi pas-pasam, dana tax it mu gën a jox yitte li nga xam ne moom la nekk. waaye su fekkee duñ fàttali rek day dem ba pas-pas yi dafay woyof, dafay wàññiku. naam mën nañ koo jëf, waaye pas-pas bi nam war a dëgëre duna dëgëre. loolu rek moo waral ñuy fàttali bu xew-xew yi agsee. boroom xam-xam yu bari jaar nañ ci, waaye téewul rek ñu fàttalee. xam ngeen ne weer wi weeru màgg la, shahrullahi muharram, shahrul azim mubarak. dañuy wax ne weer wi mooy weeru suñu borom, di weeru màgg, di weeru barkeel nag. muy weer wi nga xam ne moo njëkk ci atum jullit yi, muy sanatul hijriya. xam ngeen ne Seydina Omar moom moo ko jàppe woon noonu, date woon ko ba ñu jógee Makka ñëw Madina. gannaaw bi la ko jàpp waxtaan ceeg saxaaba yi ñu juboo ci ñu jàppe ko noonu. xam ngeen ne weer yi fukki weer ak yaar la. weer yëpp nag suñ borom moo leen sàkk, ndax boo demee ci sourate Tawba aaya 36 mi nga naan inna iddata shuhuri inda allah isna ashara shahra fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatu xurum dhalika diinul qayima fala taslimu fihinna anfusakum. weer yi buñ koy wàññi fukk ak ñaar ci téereb suñu borom bi subhanahu wa taala, mooy bis bi nga xam ne ci la suñu borom bindee asamaan ak suuf. waaye mu tànn ci nag ñeenti weer yoo xam ne mooy asuru xurum. weer yooyu nag suñu borom mi ngi ciy digal buñ ci tooñ, buñ ci fay ak tooñ, kenn du ci tooñ, kenn du ci fayu, ndax day weer woo xam ne day weeru barkeel, weeru màgg, weer woo xam ne dañ ciy ful jëf yi. moo tax nag bëgguñu kenn di ci tooñ wala nga jël bakkaar, ndax màgg gi nga xam ne màgg na ko. kon baax na saa su ñëwee kon ñu xam ne weer wi lépp luñ mën ci lu baax nañ koy def, waaye lépp loo xam ne safaan la, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la, moo xam sax ci yéene la, nañu ko jëmeelu ci lu baax, waaye nañ moytu safaan ba it nag, nañ moytu safaan ba, ndax bàkkaar bu rëy da cee nekk ci weer wi. ba tax na nit yàlla yi weer bu ñëwee danañ ci gën a sellal seen i jëf ak seen i pas-pas, waaye danañ ci gën a laabir, danañ ci gën a woyof, ngir
bëgguñ cee jëf genn jëf joo xam ne dafay safaanoo. kon daal la ñu gën a bëgg yittewoo ci weer wi mooy amalu saalix, ndax la ca nekk ci fay day dafa rëy lool te bari gi mu bari nag moo tax ñuy bëgg jullit bi mu gën cee dolli yitteem. lan moo tax weer wi toll noonu? xam ngeen ne suñ borom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo bind jaam yi, waaye mooy màggal mbir mu nekk rek moo cay tànn la ka ca soob mu wuutale ko, jox ko dayoo, màggal ko. loolu mbiru suñ borom la. inna allah istafa safaaya min xalqihi, moom mooy tànn ci mbindeefam yi lu ko soob mu tànn ko, loolu gën la ca des. ndax bu ñu xoolee suñ borom subhaanahu wa taala malaaka yi ñëpp a sell, waaye ci biir malaaka yi daf caa tànn kenn koo xam ne moom lay yebal muy jibril. astafa min al malaakati rasula. kon tànn na ci malaaka yi ñoo xam ne ñoo gën, mu tànn leen di leen yónni muy sayyidina jibril. bu ñu xoolee ci nit ñi sunu borom subhaanahu wa taala da cee tànn ñi nga xam ne ñooy yonente yi ñu gën ci mbooleem mbindeef yi. wa mina naasi rasulan, kon ay ndaw yoo xam ne suñu borom leen tànn te ci mbir mbindeef yi la. waaye ci wax yi suñu borom subhaanahu wa taala tànn ci mbooleem wax yi muy kalaamullah, muy zikr. tudd yàlla moo gën ci wax ji, wax yëpp tudd yàlla moo ci gën. waaye suuf si suñ borom tànn ci li nga xam ne mooy jàkk yi jumaay mooy li ci xam, mooy li ci gën. mbooleem pàkk yëpp baax, waaye nag suuf si mooy fi jàkk yi nekk, mooy néegi yàlla yi moo gën ci kaw suuf. buñ xoolee ñoom it fa ca gën mooy makkatal mukarram, muy kaabatullah, mooy li gën ci mbooleem li nga xam ne mooy jumaa yi. noonu la suñ borom tànn nag woon weer yi lu mel ne shahr ramadan ak weer wi nga xam ne mooy muharram. suñ borom tànn ba tey it bis yi nga xam ne mooy bis yi, kon mu jël yomul juma mu tànn ko mu gën ci bis yi. waaye suñ borom jël ci guddi yi gën ci guddi yi mooy laylatul xadar. kon da ngay gis ne kon suñ borom lépp daf caa tànn loo xam ne lam ko ca defe ko ca des. noonu la tax kon weer wi nag muy weer woo xam ne bu ñëwee kon jëmm ju nekk war nga cee bàyyi xel bañ koo yemal ak yeneen weer yi ci ay jëf. loolu nag dafay dem ba mujj dañ koy fàtte, ndax ñu bari weer wi xamuñu wàccuwaay bi. ndax da nga ci gis yeneen borom xam-xam yoo xam ne déggin wiñ ci am day wuute ci bis bi, muy rawatina yawmu ashura. waaye loolu suñ borom moo ko tànn waaye teewul ci bis boobu nag xew-xew yu bari xew na ca nag, moo xam xew-xew yu neex la, waaye moo xam xew-xew yu diis la, mooy ay nattu yu ci suñ borom indi. waaye yooyu yëpp na mi ngi jóge suñ borom subhaanahu wa taala. waaye bu ñu xoolee nattu yi ci gën a diis ñaar rek la, waaye gis yëpp coobare suñ borom la, di ay ngëneel yoo xam ne yu kiimaan lay doon. loolu tax nag bu ñëwee ñu koy dàkk barke boobu nga xam ne am na ca, te suñ borom moo ko tànn defee ko noonu. ndax bu ñu xoolee yi nga xam ne moo ci xew ci ay nattu muy Xasan ak Xuseynu, ñaar ñooñu ay natt lañ yoo xam ne bu ñu seetloo Xasan ak Xuseynu ñoom ñaar duñu ay seex, mag rek lañ magante nag bëriwut, waaye at lañ magante ba tax na duñu ay seex. Sénégal nag dañoo baaxoo defe nay seex la, ba tax na seex bu ñëwee ñu tuddee ko Xasan ak Xuseynu ci ñenn ñi, di sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax seen waajur mooy Fatima bint Rasulullah ak Sayyida Aliyu, di ñu tedd di ñu màgg. ñooñu nag li ñuy màgg di sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Xasan ci bis boobu yi ci lañ ko posone woon, te soxnaam moo ko defoon ba jël ba kanam. te soxnaam moom moo ko def, te la ko war rek mooy dañ ko neexaloon, buur ba neexal ko na ko soo ko rayee boo noppee danaa la takk, jox la xas baree bari. mu def loola ba jël ba kanam, waaye kooku xam ne ku kon kuy rey sa borom kër du ma la jël. lam ko joxoon ci ay or ak yi mbir dafa dem ba benn bis mu ubbi ko
lépp def ay unku kon gis nga jënd na loo xam ne jël na alal ja jënde ko sawara loolu ci la xewoon ki nga xam ne mooy Xuseynu moom ci Karbala barab boobu fa lañ ko jële ba kanam te jële mu méttee métti te la ko waral dañ ko woo ngir mu ñëw ci ñoom ñu mën a jébbalu mën a ànd ak moom ndax bëgg noonu ay jullit waaye bëgg ànd ak moom waaye ay ak war nekk ca biir ba mu demee ca la xew ca muy lu yaatu muy xam ne yow ma Karbala di loo xam ne jataay boo xam lay doon ndax lu yaatu la moom it ci la xew-xew boobu amee woon waaye loolu mooy li ci gën a néew ñaar yi rek ko ca moon waaye gis yëpp na buñ ko xoolee ci bis bi dana jar kenn ku nekk bu ñëwee mu fonk ko ndax li ci suñ borom def ci ay ngëneel yoo xam ne defu ko ci beneen bis te mën na ko def ci yeneen bis waaye bis yi la suñ borom tànn def ko ci kon nag loolu moo tax bu ñëwee ñu war koo màggal kon weer la woo xam ne mat naa bàyyi xel bu baax a baax waaye rawatina fukki fan yi xam ngeen ne ci lañ date li nga xam ne mooy atum julli ren mu tolloog 1446 junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn yàlla nañ ko fekkee at yu bëree bëri waaye am njàngat mbokk yi mi ngi ci ndax kenn ku nekk bu xoolee saa su dikkee war naa gën a góorgóorlu ci lu baax war naa tiit ci boppam ci diggante ak boromam waaye war naa farlu ci ay jëf yu baax ndax la ko waral mooy ak dundam wàññiku na xam na ne ak deem mi ngi jege si kon jullit bi warut a yàkkamti muy ñëw ndax li mu war a yàkkamti mooy fexe balaa ñëw mu def ci ay jëf yu baax jëf yu limu ndax war naa tiit diggante borom li nga xam ne rëcc na ci ay bakkaar ak saggante gi nga xam ne saggan na ko ci ak tooñ yi nga xam ne def na ko ci te xamul ba xam dana génn at moom wala déet ndax bari war na koo xam ne weer wi ñëw na du ko fekke wat yow nag xamoo ba xam weer wi at mi sab at la xamoo du sab at kon lan moo la ci war mooy fas yéene cee farlu tuub ci sa diggante ak sa borom fas yéene tuub sa diggante ak mbindeef yi waaye fas yéene farlu nag ci lu baax ba suñ borom mën laa jéggal ci yërmandeem loolu yi kenn ku nekk war na ko cee bàyyi xel ndax julli bi ci loolu ci la mën a taxawee fàttali ko ci waaye du liñ bëgg a wax danañ ci ñëw incha allah li nga xam ne mooy cere yi nga xam ne saa mbokki njóobeen yi danañ ci bàyyi xel góorgóorlu ci baax a baax sonn ci lool ci jëf ci niñ ci war a jëf rek seenum ndeyjoor waaye nag war nañoo góorgóorlu baax na ci amalu saalix yi nga xam ne mi ngi seen kanam ndax la weesu na waaye liñ jublu nag war nañ caa góorgóorlu ba nga xam ne danañ ci mën a amee aw yiw woo xam ne danañu doy àdduna ak alaxira kon weer la boo xam ne daal dañ ci aaye xeex dañ ci aaye tooñ dañ ci aaye bakkaar kon dañuy fexe rek ba bu ñëwee ñu fas yéene góorgóorlu ci amalu saalix yi nga xam ne moo ñu may lépp ndax loo def dañ koy ful li nga ci mën a amee nag mënoo ko amee ci waneen ndax day weer woo xam ne dafa bari barke ba tax na kon kenn ku nekk war na ci góorgóorlu ci waxtu yi ci guddi yi ci bëccëg yi ba dara du ko ci raw ci te yóbbaale ko aw yiw waaye war naa fexe it nag tuub diggante ak boromam waaye fu war naa fexe nag ba tuub diggante ba ak mbokki jullitam waaye ak ñi nga xam ne ay dëkkandoo lañ ak ñi nga xam ne ay aqrab lañ ak jàmbur yi kenn ku nekk mu fas yéenee balu la xaq ndax xamul boo xam ne dana ko fekkaat wala du ko fekk waaye war naa fexe ba lépp lu mën ci lu baax mu def ko ndax xamul ba xam bu jàllee dana ko mën ak du ko mën ndax bari na koo xam ne weeru jàll na mu tëdd mënut a jógaat gis na koo xam ne bakkanam dem na gis na koo xam ne wërsëgam wàññi ko na gis na muy yu bëree bëri yooyu yëpp nag allahu ahlamu kon la ñu war rek mooy bu ñëwee ñu fàttali ko ci xam ne mooy yi gën ci weer yi kon loolu war nañ ko bàyyi xel li nga xam ne noonu la fukki fan yi tabaski gën ci bëccëg yi noonu yi la weer wi noonu la man ndax ma min ayamin amala salih fihinna ahabu ila allah min hada al ayamu ashra kon yii bokk na ci yi nga xam ne moo gën ci sunu borom subhanahu wa taala
kon nañ ci góorgóorlu baax a baax di ñaan sul borom subhanahu wa taala mu defal ñu fannu gudd ak wér waaye mu defal ñu it ñu yàgg ko fekke waaye te yàgg cee jëf ba lépp luñ ciy digg rek suñ borom defal ñoom kàttan ba man koo def tam nangul ñu ko bi jaayi Seydil Mustafa bi jaayi Cheikhuna Ahmad al Khadim waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.